daal Mbacke Couture Sëñ Seexuna Jaañ nekk ci yoonu marché Ngiraaneen bi di ñaw lu mucc ayib dem leen ngeen seeti ko mu ñawal leen lu mucc ayib waa Xelcom métallique waa kër Sëñ Saliou Sëñ Basiru ñëng nekk ci lootu Daaru Rahman en face miir bi koñ bu mujj ba loolu fa demee dina leen liggéey lépp loolu bëgg ci wàllum weñ moo xam porte la grille escalier wala armignon dem leen ngeen seeti ko wala ngeen jokkoo ak moom ci numéro téléphone yi ngeen di gis ci affiche bi ñoo leen di may seen émission naafila bis bi jërë ngeen jëf. billahi min ash-shaytaani rajim wa inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajim rabbi a'uudu bika min hamazaati ash-shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana abada sayyidina muhammadin wal alihi wa sahbihi dawina walilali saddi lisaani nawir janaani safi amaani wazid bara'i mbokk ji li mbokki taalibe yi mbokki Kawsar Fall TV seen mbokkum taalibe seenu dongo Seyxuna Kànji maa ngi leen di siyaare baax a baax di leen ndokkeel nag bu baax ci weeru màgg wu tedd wi ñu ne di weer wi nga xam ne wenn weer la ci biir weer yi muy shahru Ramadan al mubarak di weeru màgg lool di weer woo xam ne la ci suñu borom digg kenn xamul nu toll moom rek moo ko xam yàlla na ko suñu borom defal di weer woo xam ne téere bi gën a màgg ci téere yi gën a kawe ci téere yi gën a tedd ci téere yi ci la wàcc muy alxuraan al karim kon weer la boo xam ne nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ndax ki sàggankat mooy ki weeru koor ñëw fekk ko ak ay bàkkaar dem bàyyi ko ak moom waaw kooku rek sàggan kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax yal na yàlla suñu borom jéggal ñu suñu bàkkaar ak suñu rëcc ci barke Sëriñ Tuubaa waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi nag Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafidahullahu taala wa raa di ñaan suñu borom yal na yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram ndax ak yàggam fi kat njariñ rekk la waaye njariñal jullit ñëpp la waaye njariñal àdduna yëpp la kon yal na yàlla yàggal ko ci barke Sëriñ Tuubaa ba li mu naan lépp waaye yéene ko lépp suñu borom defal ko ci ko njortam ci barke Sëriñ Tuubaa di saar nag mboolem mbokk yëpp di indi ab dénkaane rek ci weer yu ñu ne ndax weer wi kat fekke woon nañ ko daaw ren suñu borom dimbali na ñu fekkewaat ko te it am nañu ko fekke woon daaw te suñu borom dogal na fekkuñ ko ren kon ñun ñi nga xam ne fekk nañ ko ren nañ ci góorgóorlu baax a baax suñu kem daal kàttan yàlla suñu borom defal ñu fekk ko ay at yu bare te at mu ñëw rek fekk ñu ak wéer guñ ko mën a defee ci barke Sëriñ Tuubaa di ñëw ak yéen nag ci seen naafila ak guddik juróom ñaareel ga incha allahu taala ni ma leen ko waxee woon rek ñu koy jële ci téereb Sëriñ Suhaybu boobu ñuy wax Xuratul Ayn di téere boo xam ne mboolem kuy ab julit war nga koo fàggu denc ko ndax li ci na ci ay njariñ kenn xamul nu mu toll waaw ndax téere boo xam ne yemut ci ay naafila waaye yemut ci sa waxaan bi waaye mboolem loo xam ne jullit bi dana ko soxla ci ak dundam rek dana ko soxla ci àdduna ak àllaaxira Sëriñ Suhaybu bi def na ko ci biir téere bi te it mi ngi ko taalif ci làkku wolof kon téere bu am solo boo xam ne nañ ci góorgóorlu baax a baax kon ñëw yéen ci guddee ak juróom-ñaareel gi ci weeru ko incha allah taala Sëriñ Suhaybu bi nag nee na képp koo xam ne julli nga ca juróom benn rakaxa bu ci ne fatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon nee na képp ko def de laaya yu ci ne dees na ko ci bindal aw yiwu te dana mel ni itam ku saraxe junni dinaar te lu mu ñaan yàlla suñu borom mu may ko te dees na ko ci bindal tuyaaba ju toll ni li mu bisi àdduna yépp xaraf bu ci ne it dees na ko ca tabaxal njënn yu rëy ci aljanna kon naafila gu gàtt la di juróom benn rakka bu ci ne faatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon nee na de ku julli juróom benn rakka yi suñu borom dana
dana def laaya ju ci ne suñu borom dana ko ci bindal aw yiw te dana mel ni itam ku saraxe junni dinaar te lu mu ñaan suñu borom de mu may ko te dees na ko bindal tuyaaba ju tal ni li mu bisi àdduna yépp xaraf bu ci ne dees na ko ca tabaxal njënn yu rëy ci aljanna kon julli la gu gàtt waaye li mu làmboo ci ay njariñ kenn xamul nu toll suñu borom rek moo ko xam. yàlla na ko suñu borom nangul yàlla na yàlla nangul julli yépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa ñu ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa yàlla def ci réew mi jàmm ndax réew mi kat soxla na ko ndax fi ñu toll moom xaw naa doy waar lool waaye nag nan ñaan rek ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na addu'a silahul mu'min nee na ñaan mooy ngànnaayal jullit kon nanu ñaan suñu borom def ko ci réew mi waaye def ko ci àdduna bi yépp it ndax bu ko defee ci réew mi te def ko ci àdduna bi it suñu borom mën naa dogal mu raam ba yegg si fi kon yàlla na ko suñu borom def ci réew mi te def ko ci àdduna bi yépp ñu leen di siyaare bu baax a baax di ñaan suñu borom defal leen tawfiq waaye defal leen taysiir te defal leen changé daare ni di siyaare mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo abonné ci site internet bi di ñaan suñu borom mu defal leen tawfiq tey ñaan mbokk yépp ñu ñëw abonné ndax site internet nag loolu moo koy doxal di ñaanal mbokk mi nga xam ne moo ko taxawal mbokk mi nga xam ne moo ko sos muy Serigne Fallou Kandji di ñaan suñu borom moom suñu borom defal ko tawfiq defal ko taysiir ba lim ci yéene lépp suñu borom defal ko ci kaw njortam mu dem ba bokk ci site internet yi nga xam ne moom la ñuy gën a diglu ci àdduna bi yépp dem ba suñu borom dimbali ko mu nekk ab télé ci barkeb Sëriñ Tuubaa suñu borom mën na ko te it am na ko te it wàññiwu ko dara kon ñoo ngi ko ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa kon in uridu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf